jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu ñëw ci ndigal li nga xamante ni kii di xalifa général des mourides Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké jox na ko ki nga xamante ni moo di Serigne Xabbaan Mbacké ibnu Serigne Mouhamadoul Fadel Mbacké bi nga xamante ni moom la Serigne bi dénk lépp lu jëm ci wàllu daara ak njàngum alquran fii ci dëkk bu sell bi moom Serigne Mouhamadoul Mountakha comme niñ ko xamee saa boo xamante ni réew mi toll na ci ay jafe-jafe wala sax ba yenn événement yi di jub si lu demee ni nawet bi wala yu demee noone muy digle des fois ay sarax wala sax ay jàng alquran ak xasida moom Serigne Mouhamadoul Mountakha noone la joxe ndigal kii di Serigne Xabbaan Mbacké niñ ko waxe ibnu Serigne Mouhamadoul Fadel Mbacké mi nga xamante ni moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu daara ak njàngum alxuraan fi ci dëkk bu sell bi jox na ko ndigal nag ni ki àllarba wala alxames bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal alxamesu ginnaaw suba bi di torloo ak le 15 juin atum 2023 ngir rek ñu jàng alxuraan mboolem daara yi nga xamante ni dafa nekk ci dëkk bi sell bi di Touba waaye itam sëriñ Mouhamadou Mountakha yimul foofu sàkku ñu yaatal ko ci mboolem réew mi ak bitim réew ngir ay jàng alxuraan képp ku ko man waaye itam bërëb yi nga xamante ne lu demee bërëb yi jàng yi daara yi wala bërëb yi jàngukaay alquran yi di daara yi ak fi nga xamante ni moom moo di jàkk yi wala yu demee noonu daara yi kaamil yi ak fépp ngir ñu jàng alquran ngir ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi nga xamante ni moom moo ko wër moom Serigne Mouhamadoul Mountakha jox na ci ndigal ki nga xamante ni moo di Serigne Xabbaan Mbacké ngir ñu def amal ko ci dëkk bu sell bi waaye itam ci réew mi yëpp.